kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di doon ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko te wax dëgg yàlla sunu xol sedd na lool ndax bis bi saa bu ñëwee mboolem ñi ñu àndal liggéey bi Pastef gi ñu ciy doxale man damay mujj sax damay yéemu sax ndax lii bañ ko dalee def yaakaar naa ni boobaak léegi fi mu ne war naa mat fukki at ak juróom ndax buñ koy tàmbali daanaka ci ñu ngi doon def ñaar téeméer lañ doon def di jëm kaw te loolu boobaak léegi yàgg na lool tey lu dul dëgg nag yaakaar naa ni du yàgg waaye mbir mi dëgg day nekk dëgg ci ñun ni saa bu ñëwee rek pas-pas gi yi gaay yi di àndal man damay mujj sax dañ may yéem ñoom dañuy yàkkamti bis bi sax parce que Sëriñ Tuubaa man sama xol sedd na ci ñoom da leen di ñaanal rek ñu gën a yokk pas-pas bi waaw sama xol moom sedd na ci lool xëy na damaa mënut a wax ju bari wax nii nag ndax wax lii nag lu ma tëlee la nag waaye sant naa ni bu baax daal ñun daal sant naa ni bu baax a baax lii ñi xam ne moom nañ ko leen ji bu déwénee te yàlla na gën a yokk barke Seydina Muhammad waaw loolu maa ngi leen koy sant bu baax di siyaare suñu sëriñ bi ne fi sëriñ Baye Abibou Lo ak sëñ Birane Niang wax dëgg yàlla muy ñuy safoo te bëgg ñu te saa bis bi saa buñ ko wootee kenn du leen fi jiitu waaw maa ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal saa borom yàggal leen fi lool te wéral leen waaw suñu xol sedd na guy ci ñoom. yow ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir di ñaan ànd ak wér ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Khadim ci yoon wi mu def ko ni mu ko soobee di ñaanal xalifa Baye Fall yi Serigne Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu yéenee liggéeyal chèvre ci yoon wi mu def ko ni mu ko soobee ginnaaw loolu du ñaanal kilifa jotaay bi di sama xarit sama wóllëre Baye Abibou Lo sëtub Serigne Siré Lo sànnoo si suñu borom yàggal ko wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Siré maama mu def ko ni mu ko soobee waaw ñun nag ñu waral suñu teewaay ci bis bi mooy sunu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo juddoondoo ci koñ bi yaroondoo màggandoo ba egsi fii tey ñu woote ak cant gu ñu def sant Serigne Touba Cheikh Ibra mi waral jataay bii tey bu doon bu ñu ci woowee duñ ñu gis waaye ñun sëriñ bi defal nañu loo xamante ne fay ko yombul moo ñu tàggale ak mbuumu njaam moo ñu tàggaleek lépp ba tax na fu nu déggee sant Serigne Touba dañuy sol sunu daal ñëw fekke loolu bis bi nag yàgg nañ koo taxawal fii ci koñ bi Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Jabaay ak Serigne Abo Sow jëwrin yàgg nañoo taxawal liggéey bi muy sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra ndokk nag bi ngeen ñu ci woowee ñu war leen a wuy si ndax mbégte lañ ci àndal ndax ñoom kat ci koñ bi la nekk amuñu kenn xaar ma yàlla lu dul def lu baax ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra gisuma leen ci te duma leen ci gis te boo leen ci woowee doo leen gis Serigne Abo mii sikarkat bu mag la ci koñ bii la dëkk kuréel bii ñoo koy aw Serigne Jabaay mi ku ne xam na ne pasteefam ci liggéey bi tey su egsee fii dox ña ci lu am solo lool ak Serigne ñëpp toog fii sëñ Ibrahima ñoom ñëpp ci koñ bii lan dëkk bañ leen xamee ba tey bis bi yàgg nañ koo def ñu ngi leen di ñaanal sant gi nga xamante ne nii moom ngeen di defal ku tedd ki Ahmadou ngeen yàgg koo woote ñu yàgg leen see wuy si ngeen di ko def ba seeni sët di ko def am nañ ci mbégte mu baax ñun nag ku tedd ki la ñam amuñu lu dul moom ku tedd ki amuñu lu dul moom ndax nun mel moo tax moo nu gënal lépp ci àdduna ñun dañ naan lépp lu Serigne Touba amul bëgguñu loolu ëllëg doywuñ ko dara ñun moom rek la ñam
moom la ñu nooyee. ñu ngi leen di ñaanal ku tedd ki nga xam ne moom ngeen di sant yàlla na leen def koroof leen kàttan ngeen yàgg a def bis bi yàgg koo woote ñu yàgg leen ko wuy si ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñun nag ku tedd gi rek la ñuy ñaan wax dëgg Ahmadou moom mi nga xam ne moo amuk fay teyuk ëllëg moom nag da daan wax naan Cheikh Mouhamadul Bachir sunu wasila sunu yaakaar tey ak ëllëg da daan wax naan ku tedd ki amutuk fay maanaam da daan Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal tamit njabootuk maam Cheikh Rafal gépp si xam di Modou Mbenda di siyaar tamit kilifa gi ñu fekk ci biir salle bi di ba Abibou Lo di setub Cheikh Sira Lo di ko ñaanal moom it yàlla na saa borom rof ko kattan bu baax a baax a baax feggoo ko Serigne Birane ak Serigne Ahmadou Bamba Khadim ak Serigne Talla ak mboolem kuréel soppee Cheikh Rafal bi fi nekk yëpp di beral siyaare bu baax waa Mesere TV yi nga xam si ne ñoom ñoo teew fii ngir taaral liggéey bi di siyaare bu baax it mboolem soppee Cheikh Ibra Fall yi nga xam si ne ñoo fi nekk ni ko sëñ Birane waxee rek bis bi moom bisu sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra la te def nañ ko ay édition yu bëree bëri ay cant yu bëri yu fi jaar waaw xëy na ren day gën a neex rek kon ñun bu amee lu mel ne sant bisu sant sëñ Tuubaa Cheikh Ibra suñu mbokki Baay Faal yi bokk ànd kook ñun kenn ku nekk di ci bay waaram loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax li sëñ Birane wax nag moo ci nekk sëñ bi moom al baxru laa saayila lax la maanaam géej la rek kenn ku nekk ni nga ci tàbbee rek noonu ngay tooyee waaye nañ am pas-pas bu liggéeyal ko ci suñu xol te yàlla rek tax buñ ko defee sunu aaju mën a cee faju saxir na baat nan te cant gi Baay Faal yi ñu ko bokkal nii ci njiital sëñ Cheikh Jabaay mais nekk na ñoo xam ne seen bakkan lañ ci gar ndax ay ati at ñu koy def te benn mosu see ñëw mu xaw a am benn jeexi jaax wala mu xaw a échec déedéet at mu jot bu dikkee dañ ciy gën a góorgóorlu di ci gën a yokk seen njom di ci gën a farlu amul bañ na ko buñ jubee màggal safar gi ba lañ ci egsi rek lañ commencé soññee bis bi kenn ku nekk mooy doon sa yitte kon ñoom gàcce ngaalaama ñun dañoo jiital def ñuy ay jëwriñ rek ñuy tudd yàlla ñuy aw waaye ñoom ñooy jëwriñ yi ndax man dama leen jiital topp seen ginnaaw di leen seereel ne man awuma seen ak pay ñoom yàlla man seen ko yàlla leen fayal boppam leen ba bis bi lépp luñ ci sàkku ñu am kon nam leen sooy barki si Ibra Fall maa ngi siyaare bu baax it kilifa kër gi ñu nekk di sëñ Modou Amar ak ay rakkam ndax it ñu baaxalan ba ci waa bismillah inna waliyallah ñu ngi siyaare kullum di siyaare jëwrin sëñ Abib Lo jëwrin Birane jëwrin Xaadim jëwrin Abo suñ gaa yi baax yi fi nekk yëpp buñ limee tamit dañuy juum te parce que liñ war a wax lépp gaa yi wax nañ ko cant gi moom depuis ban ko commencé yàgg na torop waaye wax dëgg yàlla ak yokkute rek lañ ciy gis te instant yi suñ xool dafa gën a seddati ndax chaque année dañuy gën a gis lu bees kon liggéey Serigne Touba amul ay caaxaan amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am kon ñi ngi ñaan lépp luñ ci def déwén nañ ci def lu ko raw waaw ñun moom suñu wax bariwul ndax danoo mënewul wax ñu ngi siyaare jëwrin Pape Diop ma lay toog tamit sunu mag la ci mbir mi yàgg na ci yor moo jëwrin Xaadim mi moo na ci jiite waaw mën naa ni ban ko dalee def ba léegi ñu ngi ànd ak ñun waaw te mosuñoo dem bàyyi leen ci ginnaaw mosuñoo dem bàyyi ñu ci ginnaaw ñu ngi siyaare kullum daal ñu ngi jégalu bu baax nag waaw. Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér te ñaanalati xalifatu Daaru Muxti yàlla sun borom yàggal ko fi lool te mu wér ba lépp loo xam ne naal na koo liggéeyal maamam ju tedd ja mu def ko ci barki Serigne Touba. ginnaaw bu loolu jàlleet ñi ngi nuyu Baay Faal yëpp yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi te teewe ko ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg yàlla boobu ba léegi ba ñaandee ba léegi dara ñaawul saa su ne rek ñu ngi ñuy soññi ci liggéey bi dina ci xiirtal ngir ñu liggéeyal sëriñ bi te it jamono ji fi mu toll nii liggéeyal sëriñ bi dong moo fi nekk kon képp ku la ci woo yaakaar naa ne mi ngi lay dimbale ba loolu tax na nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax
yaakaar naa ne amul seen pay ndax ñun yàlla dafa dogal leen fi toog bariwul waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo fi féete ñun ñi nga xam ne ñi woon ci àll bi ñëwee fekk nañ lépp yemb lijjanti nañ lépp wax dëgg yàlla ba ñun dañoo ñëw rek fekk yëpp taxaw kon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal ñu taxawal ko ay bari kenn bañ a manqué ci barki Serigne Touba ñu ngi siyaare Baye Fall yëpp nag ma xam ne bu ma limee damay jóom waaye kon ma jaar ci tur yi waaye bu ñu tuddee sunu sëriñ bi toog muy sëriñ Baye Habib Lo mii rek mën naa yóbbaale ñëpp ndax man yàlla damaa defal ci man loo xam ne man képp koo xam ne toog nga rek nga laal ci sëriñ bi dara rek dama lay yëg barki sëñ Bamba loolu yàlla moo ko def ci man ba nii muy toog nag moom ci kaw sax barki sëñ Saaliwu du ngëneel ci man loolu suñ borom moo ko def ci man kon buñ ko tuddee rek mën nañoo yóbbaale ñun ñëpp ci liggéey bi ñu ngi koy ñaanal nag yàlla suñ borom bàyyi ko fi ndax moom mii mu yàgg fi suñu njëriñ la man da xëy bu ma ko benn yoon moom Baye Habib Lo mii barki sëñ Fallou ndax bu ko neexoon tey jii mu doxee neneen ak ñun ndax fa mu bokk ku ne xam na ko te ñun ñi ay taalibe rek lan kon bu ko neexoon bu taseeg moom ci àll bi lu ñu jox yenn wàcc waaye wala bu nu amee bis dafiy ñëw jaar fi doxi ay yitteem waaye yàlla seere na fi ñu bokk ci bis bi am na ñoo xam ne moo leen fi njëkk te mi ngi nii toog kon daal ñi ngi seereel mbooloo mi ne man moom sant naa ko bu baax a baax ak Baye Fall yëpp di siyaare suñu jëriñ Serigne Abo Sow ak Serigne Pape Diop Serigne Modou mii ak Baye Fall yëpp rek di leen ñaanal yàlla suñu borom wéral ñun ñëpp ban gën a mën a liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal ko dong moo wér loolu rek moom lañ fi dese yàlla naan am kàttan gun ko liggéeyal ci bari Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jaaraama Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di jéglu bu baax nag ci kàddu yi bu jëwri ni xasee ba wax rek day mel ne waxaaleel nañ ñu ñun ñëpp comme ni ko jëwrin Abo waxee jëwrin Sëñ Xaadim jëwrin Biraan ak Jabaay ak Nooy day mel ne yóbbaale nañ ñëpp cant gi nag ñun moom ñi fi nekk ñëpp ku bokk ci Cheikh Ibra rek xam nañu ñun ñëpp Cheikh Ibra rek lañuy doxee te tamit moom lañuy waxee moom lañuy jëfeet nag xëy na sax yéen a baax rek waaye ñun moom amuñu solo te tamit gis nañ jàpp gi ndax démb li muy xat di ngeen a bàyyi seen yitte yëpp ànd ak man ci bis bi ba bët set ngeen jóge ci nekkaat ci yitte yi delluwaat ci bis bi te kenn ku ne xam ne bis metti na Màggal Tuubaa képp koo xam ne sars bi dal na sa kaw rek dafa metti waxuntuma la nga jëlaat benn sars teg ko sa kaw waaye sëriñ bi jar na ko ndax sëñ bi dafa defaaleel ñu te jàpp nañ ne wala njortu nañ ne bis bi nga xam ne moom lañ doon màggal muy bisu ñibbiseem bi moo ñu dimbali ba tey jii fépp fu waay mën a nekk ci àdduna wala fépp fu waay mën a nekk ci monde entier loola neex mën nga koo nekkee wala loola neex mën nga ko wax ndax Serigne Touba defal nañu ñun ñëpp te defal gi mu ñu defal nag mooy ñibbisi démbam gii mooy waral kenn ku ne di tiitaru wala mooy waral kenn ku ne di sol lu rafet kon ñun dañ koo sañ di sant duñ jug nag si di ko sant waaye nag day am bis yoo xam ne sant ko da cee gën a war kon yaakaar naa lu mel ne bisub démb ba bisub tey ba yeneen bis yi ba ni safar gi jeexee ñun dañoo war a def fu safar gi tàmbalee ñu di ko di sant ba safar gi jeex tàq waaye nag xëy na jot gi wala yitte yi moo bëri waaye ñun ñëpp ñoo bokk ci benn teen boo xam ne fa la ñuy rootee te Olof Njaay danaan koo xam ne yéen bokkub teen rek ñooy laxasoo ay goj te ñun Cheikh Ibra rek moo ñu ñor ñun ñi nekk fii fépp Cheikh Ibra la ñu doxee te kenn ku ne suñu borom dimbali na la wala kenn ku ne suñu borom am na lu mu def ci yow loo xam ne su la neexoon nga dis gan te yaakaar naa yéen ñëpp kenn ku ne suñu borom am na lum la dimbali wala suñu borom am na lum la rof loo xam ne kenn ku ne boo gisee sa morom maanaam la suñu borom def ci yow da nga koy dindi ndax lam def ci kooku yéen nag yéen a baax rek waaye ñun suñu solo bëriwul waaye daal la ma leen xamal mooy Habib mu dem mi mooy nekk nii tey
bu ëllëgee it mooy nekkaat noona ndax ñun Cheikh Ibra rek la ñuy doxee képp ku ñu xam it xam ne Cheikh Ibra rek la ñuy doxee képp ku ñu gis nga xam ne da ngaa nekk ci yoon wi di ci dox ñun dañuy ànd ak yow ñun daal lañ xamul mooy ay tappale te ñun ñii di ànd ñëpp kenn ku ne boo xëyee yaa ngi ci sab liggéey yaa ngi ca la nga war a nekk ba keroog heure bu waxtu wi jot wala ba keroog bisi cant yi jot ñu nekk ci li ñuy nekk buñ paree kenn ku ne delluwaat ca makkaan ya nga nekk waaye man daal la ma ca am wala man it boog la ma ca xam man moom am naa ak cant goo xam ne mënu ma leen a wax fam tàmbale mënu ma leen wax it fam yem ndax sànnoo si metti na yeneen bi si metti na te chaque année da ngeen di jël seen alal di ci def di jël seen i xéewal di ci def di jël seen i doole di ci def waaye la tax ngeen koy def xëy na jëmmi sëriñ bi comme ni ko sëñ Xaadim waxee léegi moo tax ngeen di def loolu waaye man moom la ma leen xamal sama wàllu bopp man Habib daal maa ngi nii lépp loo xam ne yëg naa ko te tamit war nañ koo seq man ak yéen maa ngi leen di taalal loxo maa ngi leen koy yelwaan maa ngi leen koy dagaan maa ngi leen koy soññ ngir jëm Sëriñ Tuubaa Mbàkke yitte joo xam ne daal war naa cee dëgg wala war naa cee def maa ngi leen koy ñaan ndax ñun Cheikh Ibra rek moo ñu ñor di sant bu baax nag jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yor télévision bi suñu bërëm gën leen dooleel gën leen a kàttanal gën leen a manal ba fépp fu ñu dégg yeneen télé yi ñoom ñu faa ko xa ndax it ñoom ci yoonu Sëriñ Tuubaa lañ nekk te tamit képp koo xam ne yaa ngi nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa fi nga nekk dañuy ñaan yàlla rek nga weesu ko ndax télé yomb na yombul waaye nag rawatina télé boo xam ne ci yoon wi rek la nekk xëy na bëri na ñoo xam ne sax xamuñu ko waaye képp ko dugg ci internet bi boo ko téléchargé da nga ko gis lu mel ne ci ajuma yi ci nga xam ne xutba yi ñoom dañ koy doxal lu bëree bëri képp koy dugg ci internet bi rek ñoom ñi boo ci duggee par ajuma yi dañ leen di gis ci xutba yi ñu koy yaatal bu baax a baax kon loolu ñu ngi leen ciy sant ndax ñun xutba yi dañ koy bàyyi xel dañ ciy siifur lu bëri te teewut it ñu ngi leen ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye daal ñu ngi koy ñaan ci daraja Serigne Touba daraja Cheikh Ibra daraja Serigne Siré yàlla na télé bi fawq ci barkib Serigne Touba yàlla mën na ko yàlla def barkib Serigne Siré man daal maa ngi sant bu baax nag di jégluwaat bu baax a baax ci kàddu yi ak guddaay bi di leen santaat baax di ñaan suñu borom nag may ñu bu déwénee cant yi weesu fii barki Cheikh Ibra xam nañ ne cant yi moom musut deltu ginnaaw kanam rek lay jëm mais yàlla na gën a raw ba bu déwénee yeneen am ci ndax li mus see am kon yaakaar naa li ak avancement la te bëri na ñoo xam ne dañ naan kat cant gi du am wala kat amuñu yaakaar ne avancement dana am kon boo leen demee ba taxawalaat ko te am ñu nekk ñoo xam ne tey jii buñ sañoon lii du am kon liñ leen di gën a ñaax wala liñ leen di gën a bàyyiloo xel mooy duñ ci mën a góorgóorlu moo gën Cheikh Ibra ay mbiram yombut Sëñ Tuubaa ay mbiram asaarut ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngaa liggéey ba am la nga am kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk doon ay tuut tànk di bëgg lu baax wala ñu siy nab nabi yàlla nañ ci suñu borom dimbali ba lépp nañu si yaakaar yàlla nañ suñu borom fekk barki Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf. yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ko wér di ca toftal Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xamante ne si moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom it yàlla kàttanal ko ba ñoom ñaar kenn ku nekk li nga yéene liggéey sa maam ju tedd ja nga liggéey ko noonu la soobee ànd ko ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bis bi nag li ko waral mooy ci sama xam-xam bu gàtt mooy dañ ne képp ku sant Serigne Touba war ngaa njukkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu def heure suñu xëyee suñu fanaanee sant sëñ Bamba ba xëy suba delloo Cheikh Ibrahima Fall njukkalam lii rek moo waral bis bi ñu ngi ci dagaan ñëpp bépp jullit ak bépp taalibe boo xamante si yaa ngi di kàddu yi ñu ngi la ci dagaan nga ñëw ànd ko ak ñun xam ne comme ni ko gars yi bàyyi waxee ñaari ñii rek ñoo fi nekk keneen nekku fi du kenn sëñ Bamba Cheikh Ibra ñoom rek ñoo fi ne keneen koo toppit yàggam na ngay dëpp kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax bi ñu yàlla boolee ci lii nga xamante ne si mooy liggéey sëñ Bamba ak liggéey Cheikh Ibra di ca woo ñëpp rafet na nag ba pare ndax comme ni gaa yi waxee comme ni ko sëriñ waxee léegi comme que chaque année bu ñëwee dañ naan du dem ba du baax heure bu waxee loolu bu ñu waxee loolu bu ñëwee day fawax kon ñu ngi koy santaat yàlla bu baax a baax di ci sant Cheikh Ibrahima Fall ndax yaakaar naa teg na ci loxo bu teg woon loxo du àgg fii kon ñu ngi wàcc fa suñu cadre rek te xam ne am nañ ci kontaante ak mbégte di ñaanal télévision bii nit yàlla yóbbu ko fu fawxa moom it foo xamante ne si danañ fa dégg
télé yi ñi di jiital ci siyaar bi suñ kilifa gi di sëñ Baye Abibou Lo borom sànnoo si di seetu sëñ Siré Lo mel ni bu toogee ci jotaay bi rek moom moo fi sëñ Tuubaa fii ci jotaay bi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñ borom guddal aw fanam wéram ay cëram di siyaare bu baax sëñ Abo Sow mi nga xamante ni moo jiite kuréel bi sëñ Abo Sow Sikurula di siyaare sëñ Cheikh Jabaay mi nga xamante ni moom mooy président kuréel bi di siyaare gaa yëpp waaw mu mel ni cant gi moom sant sëñ Tuubaa la rek waaw te yoonu sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am mu mel ni bañ commencé liggéey ba léegi gis nañ ci ak yokkute bu baax a baax di sant waa koñ bi ñëpp nag di sant suñu waaju baax ji di ko siyaare bu di ko ñaanal site bi yàlla na nekk site boo xam si mooy gën a siiw ci àdduna ñëpp xam ko waaw cant gi nag cant la goo xamante ni sëñ Tuubaa rek lañ ciy sant ñu ci kenn ku du sëñ Tuubaa ndax nun mel sëñ Tuubaa moo tax ñu mel ko waaw bu ñu neexoon ñuy def leneen gaay yëpp ay tuut tànk lañ te boo nekkee gone seytaane da lay soxla keneen soxla la léegi boo bàyyee loolu lépp nag. xale yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di sant xale yi bu baax nag li ñuy def rafet na trop ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan seen yàlla yokk seen wér yokk seenu man ba liñ def ren bu déwénee ñu man lu ko raw ñu ngi leen sant di leen gërëm ñun de sonn nañ ci màggal gi trop waaye chaque jour ñu ñëw di leen jàppale di toog ci guddi gi. ndax sant sëñ Touba moom kenn amul lu ko raw moo tax chaque jour rek dañuy toog di leen jàppale. Télé Mesre TV maa ngi leen di leen jox seen wàccuwaay di wax di leen jaajëfal ci yëg-yëg bi ngeen am ba ñëw ci bis bi nit moom amul lu bisam te maanaam lépp loo xam ne lu cant ak Sëriñ Touba lépp lu ca waay def rek xeeb nañ ko bis bi nag bisu Baay Faal la ñu dara jaale ko jeeg amuñu seen fay daal ñu ngi sant ñëpp commencement am na commencement waaye amul ab yemuwaay di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di wax ne yéen waa télé bi tamit ñu leen di sant di leen gërëm di leen ziyaare yoo xam di leen wax li ngeen def rafet na trop ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw ci bis bi ngir gunge ñu am na solo daal baat yëpp daal baatu cant la rek am na commencement waaye am ci yem di leen jaajëfal bu baax jërëjëf ko teewaat yu bari di sant sëñ Saaliwu rek di ñaan yàlla sëñ Muntaxa yal na fi yàgg rek te wér